mbokk yi asalaamaaleykum daal leen na jàmm ci seeni xibaar météo ñu dara ko ak taw bi nga xam ne jot nañ ko fi nemmeeku démb ci guddi rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci bët saalum réew mi te yi ci gën a fës ci Linkering foofu jot nañ fa am juróom-benn fukki millimètre ak juróom-benn waaye nag ci Kidira foofu dem nañ ba am juróom-ñaar fukki millimètre ak juróom-ñaar mbokk muy taw yoo xam ne yu am solo la jotoon ñu ko fi nemmeeku démb si guddi waaye nag li des ci xibaar météo yi suba tey si guddi jàpp suba incha allah ñoo ngi xaarandi ay taw yoo xam ne mënees na ànd ak ay dënnu ci dëkk yi nga xam ñoo faree ci digg réew mi ci penku naka noonu ci bët saalum réew mi suba incha allah loolu nag daañu ko nemmeeku ba tey waaye nag ci dëkk yi nga xam ni ñoo faree ci bët saalum réew mi li ko dalee kii di Tambacounda naka noonu Kédougou jàpp Kolda waaye nag ñoo ngi xaarandi itam tàngaay gu tar goo xam ne daañu ko nemmeeku ci dëkk yi nga xam ñoo faree ci bët gannaaw réew mi ñu xool suñu nataal image satellitale ak asamaan si nga xam ni ba tey mi ngi wéy di am ay tuuti niir yi fii doxantu waaye niir na fu mu nar a gën a amee doole muy dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi dem ba ci digg réew mi mbokk yi ngelaw li di alizé mi ngi wéy di ëpp li nga xam ne moo di peegu géej bi daal di am doole bu baax tax na ba ngelaw li nga xam ne moo di guus bi àndaale guus ba tey nekkul di dugg si bu baax si réew mi ngi yem rek ci fi nga xam ne moo di ci Guinée mbokk yi nag te loolu moo waral fi mu ne ni taw wi duggagul bu baax ci li nga xam ne moo di ci biir réew mi ñu xool suñu température lu ko dale guddi gi jàpp suba teel incha allah ak fi nga xam ne moo nar a gën a néew ci température muy ñaar fukki ak benn jàpp ñaar fukk ak ñaar degré diggante Ndakaaru Mbour naka noonu Fatick ca bët gànnaar réew mi ci Ndar Géej waaye nag ci Kédougou mbokk yi foofu tamit daañu fa am ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak ñeent dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi ci digg réew mi naka noonu ca Podor ci bët gànnaar réew mi fi mu nar a gën a tàng guddi gi nag mbokk yi diggante Kaffrine la jàpp Matam ndax foofu daañu fa nemmeeku ñaar fukki degré ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki degré ak juróom ca Bakel waaye nañ leen ko waxee woon sànq rek daañu am ay taw yoo xam dina mën a ànd ak ay dënnu dëkk yi nga xam ñoo faree ci diggante Kolda Tambacounda naka noonu dem ba Kédougou dañu am tuuti taw diggante dëkk yi nga xam ñoo faree ci digg réew mi naka noonu ci bët saalum réew mi dem ba ci penku réew mi diggante Matam naka noonu ba ci Bakel mbokk yi suba incha allah buñ ci yegsee loolu nag li ñu xaarandi ba tey ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci bët saalum réew mi diggante Kolda Tambacounda dem ba ci Kédougou muy ay taw yoo xam ne mënees na ànd ak ay dënnu te loolu foofu tam température yi dina xaw yemamaay ndax dina dem diggante fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak ñett ca Kédougou jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Tambacounda mënees nay am itam ay taw yoo xam ni dina moom la ñuy woowee averse diggante Ziguinchor Sédhiou naka noonu digg réew mi Kaffrine dem ba ci penku réew mi fële ca Bakel ci wàllum température mbokk yi ñu nar am fanweeri degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-benn diggante Kaolack naka noonu Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-benn ñu nar ko nemmeeku ci Sédhiou fanweeri degré ak juróom-ñeent ci digg réew mi ci Kaffrine waaye nag ñeent fukki degré ñu nar ko amee diggante Bakel naka noonu digg réew mi Diourbel jàpp Linguère waaye fu mu nar a gën a tàng mbokk yi ca Podor la ndax foofu nañ fa nar a nemmeeku ñeent fukki degré ak juróom muy tàngoor boo xam ne bu xaw tar waaye nag ñeent fukki degré ak ñeent itam nar ko nemmeeku ca Matam dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci bët gànn ci soow foofu température dina xaw wàcc tuuti ndax ngelaw li nga xam ne mooy wéy di seddal peggu géej bi daal di dugg si bu baax ñu koy alizé fanweeri degré ak juróom ca Ndar Géej fanweeri degré ak ñeent ci Louga fanweeri degré ak ñeent Thiès waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Fatick fa mu nar a gën a yeme may nag diggante Ndakaaru la ak Mbour ndax foofu température yi dina dalee diggante ñaar fukki degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ca Mbour mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dëgtal leen ko waaye xibaar rek mi ngi woy di amandi ci li nga xam moo di suñu ay xarale yees ñu leen di ñaan guddi jàmm ak salaam ba suba incha allah.